loolu moom daana ko fàttali lu bare bari moo taxoon mu bind ko noonu ne borom Tuubaa daa waxoon ne xaqi waajur dafa diis te yéex a wàcc nit ne saa yu ngeen julleetee farata ba sëlmal na ngeen jàng fatiha benn yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon suratul falaq benn yoon suratul naas benn yoon ayatul kursi benn yoon tëje ko julli ci ngën ji mbindeef benn yoon julli ko man baax na ci ni ñuy jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu noppee nga wax ne saa borom jàngal naa lii sama waajur bu jigéen ndax nee na waajur bu jigéen mu ëpp àq nga defaat ko baamtu njàng ma daal di ne sama borom jàngal naa lii sama waajur bu góor lii nag nee na danga koy saxalala jàngal say waajur moo xam faatu nañu moo xam ñi ngi dund moom danga koy def rek di ko taqoo gannaaw julli farata gune ngir daboo ci xaq yi dox ci sa digg ak say waajur te mu ne dafa diis te yéex a wàcc nit loolu moom daana ko fàttali lu bare bari moo taxoon mu bind ko noonu ne borom Tuubaa daa waxoon ne xaqi waajur dafa diis te yéex a wàcc nit ne saa yu ngeen julleetee farata ba sëlmal na ngeen jàng fatiha benn yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon suratul falaq benn yoon suratul naas benn yoon ayatul kursi benn yoon tëje ko julli ci ngën ji mbindeef benn yoon julli ko man baax na ci ni ñuy jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu noppee nga wax ne saa borom jàngal naa lii sama waajur bu jigéen ndax nee na waajur bu jigéen mu ëpp àq nga defaat ko baamtu njàng ma daal di ne sama borom jàngal naa lii sama waajur bu góor lii nag nee na danga koy saxalala jàngal say waajur moo xam faatu nañu moo xam ñi ngi dund moom danga koy def rek di ko taqoo gannaaw julli farata gune ngir daboo ci xaq yi dox ci sa digg ak say waajur te mu ne dafa diis te yéex a wàcc nit bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Almouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare bi fiika ya Allah